والعطف بنظرة تأتي لنا بظفر. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci jotaay bi nga xamante ne jotaay sunna bu rafet la, ndax fàttaliku koo xamante ne jamono dana ko waxtaane ba ilaa yawmal qiyaamati mooy Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu. loolu sunna bu rafet la. inda zikri saalihin tatanazzalu rahmat. fu ñuy tuddee saalihiina yi yërmande yàlla dafay wàcc foofu. ku am ni Sëriñ Babacar Si nag buñ ko tàntalee di ko waxtaanal, di wax ay mbaaxam, di wane ay œuvre am, dëgg-dëgg lu gën a rafet loolu te nga wane wuñ lu gën a rafet loolu. ñu ngi sant yàlla bu baax ci jotaay bi ñu ci yàlla boole. ñu ngi nuyu sëñ Lam Tooro Si mi nga xamante ne moo fi toogoon ak ñun sànq, di ñaan xat-xat yooyu noonu yàlla na yàlla teggi ko di mati Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. di nuyu suñ mag suñ baay suñ soppe di Dul Kenn Mbay zakirul hadrati, ñu leen ndokkeel bu baax. di nuyu Oustaz Aw suñ soppe, di nuyu Oustaz Cissé Touré, di nuyu waa mairie ak seen délégation bi ñaandal, di nuyu Cissé Touré, di nuyu Aline Ciss Niass, di nuyu suma mag Oustaz Daouda, di nuyu mbokk yi ci fekk yëpp. di sant yàlla bu baax, waaye di nuyu suñu mag dégg nga Moustapha, di ko nuyu bu baax. di wax na rek kàddu yi moom mënoon naa ñàkk sax, moo tax bi bàyyi jekk Zakir di zikkar ma ne ko temps bi ndax kàddu yi nga xamante ne suñ sëñ Lam Tooro Si wax na ko rek man moo ma jës bu moo tax may wax, mooy kàndoo bu rafet, jikko yu rafet. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax yàlla lu mu ko taggee mooy wa innaka la ala xuluqin azim. jikko yu rafet, teggin mën na may nit lu nekk. te li mu wax ci Maam Abdul Aziz Si Dabakh radiyallahu anhu, Seex Muhammad Zeynab dafa nekkoon rakki Baay Ñas boo xamante ne dañoo bëggante woon lool, nekk ay xarit, nekk ay wóllëre. soo dégloo ci kaset yi bi mu génnee àdduna, bi ma Abdou Aziz ñëwee daf ko wax ne ko kii ni mu nekkee woon sama xarit noonu la nekkee woon sa xarit. sëriñ bi boo ko julleewul kenn du ko fi jullee tey. noonu la ko maam Abdou jullee, dégg nga muy alaaka yu rafet yu bari yoo xamante ne mun nañ koo wax. moo tax sëñ Lam Tooro wolof dafay wax ne yaral ma te bul jël sama jikko. dëgg-dëgg loolu munul ne, dégg nga man ci koor gi rek maa ngi daje ak sëñ Sidi Ahmed, foog naa sëñ Sidi Ahmed Si Dabakh, maa ngi daje moom ci zaawiya bi. ma ne ko sëriñ bi ñaanal ma, mu ne ma man damaa ñëw fii pour ay soxla di ñaanal. bi gis boobu modeste ak mbaax ak woyof, dëgg-dëgg loolu li ñuy wax al waladu sirwa bi doom mooy mboti baayam, fu mu dem rek dafay wane ci ko baayam. kon dëgg-dëgg loolu ci loolu laa bëggoon a wax, di wax ne teggin ak rafetal mën naa may nit lu nekk. benn sufiyanke dafa bëggoon maqaamu xutbaaniyatu ci sëriñam, mu yëg ne génn na àdduna te maqaamu bi taxagut. mu dem ci dëkk ba, booba gëj na ci dëkk bi changé. mu dem ci buntu dëkk bi fekk fa benn xabru bu rafet, mu nekk foofu di ko balee, di ko toppatoo, di ci def tawassul ba bi muy am 4 fukki guddi mu gis ne maqaamu bi moom yéeg na ci. ci la duggee ci biir dëkk bi, comme loolu moo nekkoon soxlaam, mu dem nu yoonteeg waa dëkk bi, wax leen ne leen seen waliyu bii de xamoo leen cëram sax, ndax man maa ngi woon ci xabroom. expliqué bi mu waxee, waa dëkk bi ne ko xabru bu rafet boobu nga gis de benn tubaab moom la xajam dee woon, mu defal ko xabru boobu noonu.
waaye xabru sëriñ bi bërëb sàngam la waaye nga gis ne yéene bi ak itte bi mu joxe ak teggin bi mu may rek moo ko may mu yëg ci maqaama xutbaaniyatu wal usma kon dëgg-dëgg loolu lu am solo la Souleymane mu lay ndokkeel bu baax nga woyof nga bu laabiir nga dégg nga xadra bii di xadra Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ba xadratul jumaa bi ñu mujj organisé sax yaa ngi fa toog fa ba mu tas loolu nag li muy wane mooy bëgg li nga nekk dégg nga te mosoo changé couleur mosoo changé mayo benn yoon kon ñu lay ndokkeel ci loolu li may tëjee nag mooy sëriñ bi Duudu man xawma yàgg Duudu mii ndax yéen a bokk turandoo wala su ma bàyyi dafa amoon benn wóolëreem ñuy wax ne dégg naa sa baay bu baax ba di ko way ne la nga roof ca ëkk ga bokk ci kooku sama xaritu papa la woon ak Alaaji Omar Kan Duut Jóob yaay giñaan ak Alaaji Omar Kan ñoom ànd nañu sax ak sama baay ñu dem màkk ñaari yoon léegi nag mu tuddee ko Duudu moomu moo tax man xaw ma nag ndax yéen a bokk turandoo wala waaye Duut Jóob boobu sa waajur di way dégg nga moom lañ ko tuddee. man sa dinaa waaw